ay wali sek xana say non man nañu rigal amo non wali demb bi jinnay morogi di départ di daw di fakh may wo fallu galas dan ko fallu ndere baba genn jinna yaangi départ jëm sénégal may daw 2 août munu ma dem jinnay morog amul ku dess jinna yepp daw dem may yuxu fallu ko dawal jinna yaangi dem théâtre ay wali sek li yalla lay jam li yalla la dig yalla nga sut sa bay wo fan wali demb nelaw ma wifi la top ci mbeddi amul ma jënd fi may leru miri diko leru ba 6h du matin ma dogo nelaw.